waajal ko jërut dem dëkk ak dëkk, jërut dugg wata. pas-pas moo koy def. pas-pas nag seytaane da koy jax-jaxal saa su nekk, daa metti. day mel ne fi mu ne nii ku négut ba ndékki sax du la jig, wala añ jot ñu la añ bi noppi na nga dem, day mel ne adduna daa tukki. lu tax bu koor gee kenn du ko xalaat, kenn du xalaat ndékki, kenn du xalaat añ, kenn du négal ba ndékki, kenn du négal añ. loolu nag bokk yi du ay caaxaan, pas-pas la. te pas-pas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa mel ne weñ gu ñuul day xumaag, dañ ko war di daasaka daasaat. te koor li gën a réy ci lu daas pas-pas ci la bokk. junju naa wéet am ndox moo naan nga ne naa far bàyyi, am loo lekk nga ne naa far bàyyi. kum jàngalu pas-pas nag dootoo ko amee fenn, sañ a lekk sañ a naan bàyyi ko te yàlla rek tax. loolu ci koor la am. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.